am na ci ku ma dégg sax mu ne añul ma ne ko mais nooy añee ñu ñëpp añ kenn añul nit ñi añuñu ngay wax añuma muñal ba génn nga dem añi yow wóor na leen ne moom di nga fekk sa añ am na koo xam ne génn na te wóor na ko ne wóoru ko ne dina fekk añ këram bàyyil di tudd say añ ak ay duma nelaw ak ay duma añ ak duma reer ak buñ la falee ñu jox la lépp ne la léppalal nit ñi parce que ñoom léppal nañ la mais mënoo fi nekk di jooy ay añ ak i reer ak ndekki wala naan duma tëdd nelaw duma non mënatoo nelaw jigéen bi étudiante bi wax ne chapiteaux yi tàng na tàngoor boo xamante ni ñii dañuy xëm di daanu ci en plein cours nekk dans des conditions inhumaines pour jàng donc mooy le secteur privé bi nga xamante ñoo ngi jël seen i bagages am na ci koo xamante ni waxtaan nag moom fan yi nee na day quitter dem ci benn dëkk bu jege Sénégal ma ne ko lan moo tax mu ne ma dañu may auditer mais bi ñu koy auditer li ñu ko doon laaj mooy quels sont tes rôles est-ce que tu es ami avec un tel ancien ministre mu indaale son conseiller technique ñu toog ñoom ñaar di débattre avec une commission kenn ci ñoom dagge fële ne ko mais yow li ngay wax ni c'est trop technique mu ne leen mais je suis dans un domaine technique li may moo tax maa ngi saluer d'ailleurs koo xamante ni keroog nee na dañ ko woo ne ko dañ lay yónnee 500 000 mu ne du ko jël ma ne ko wax nga dëgg parce que kan moo mën a définir lan mooy tax nit nekk victime. PDF ji ñu koy wooyee Pape Djibril Fall la nekkate Pape day fen la moom tur yoo ko tooñ PDF mooy Pape day fen. xam nga xam nga booy fenal nit nga tuddul turam dafay neex quoi kooku dina mën a génn démentir quoi dina mën a génne ne li nga wax dëgg la wala du dëgg mais gis leen waa ji histoire yi muy nettali yëpp am na ci koo xam ne dem naa benn dëkk boo xam ne benn waaye wax na ma kii jaay na iPhone 6 am pour césarienne maanaam daal yow daal man daal yow yàgg a baax yow kii yéeti quoi maanaam yow sa xeetu sos yi ngay sos nii pour lan la yow pour lan ngay jàpp toog nii di sos nii rek di créer di dem comme ça yow del créer sax ay histoire yu xaw a réalisable ba bul mais salaamaaleykum sax maa leen siyaare gars mais man damaa waaru kat man mais man waa ji nii lañ koy bàyyi muy xëy di rëtt di wëlli di xelli di tël mais arrête tamit na arrête li ngay wax nii sama waa ji yow amul sens te li ngay wax da dul dëgg waaw kay parce que nag man yow yàgga yow sa mbir mu ngi bëgg a jaaxal mu ngi may bëgg a jaaxal sa woote bii da nga woote ngir ne ñëwoo ci dialogue bi loolu jarul woon sax ngay woote ay conférence de presse naan ñëwuma yow boo ñëwee mën nga ñëw ba ñibbi comme ni ma ko waxee kii rek maaji mën nga ñëw ba ñibbi kenn du yëg na ñëwoon nga kon yow boo ñëwee ak boo ñëwul lan lay wàññi fii moom li Macky Sall waxoon rek dañ leen koy wax rek de moom ku gedd sa yaay aaya waaw te jamono jii na ku gedd sa yaay aaya waaw te lu ma gën a neex si gedd gi mooy 0,0 yi ñooy gedd yéen ñi nga xam ne pesé woo leen dara ci politique yéen ñi nga xam ne amoo leen électorat yéen ñi nga xam ne askan bi jëpp nañ leen yéen a taxaw ngeen di doo leen ñëw ci dialogue bi waaye yéen boo leen ñëwul léegi lu ci suñ yoon ñun lan lay wàññi ci dialogue bi maanaam yéen boo leen ñëwul dañuy annulé dialogue bi quoi dialogue bi du am boo leen ñëwul dialogue bi du neex quoi wala boo leen ñëwul dialogue bi du am sens wala dañ leen wax loolu yéen boo leen ñëwee dialogue day am boo leen ñëwul dialogue day am waa léegi yéen kay yéen la rek mënoon ngeen a dugg seen page Facebook yi ngeen bind ko foofu ngeen ne ñëwuñu loolu c'est simple ñëwuma ci dialogue bi ñëwuma lan moo tax ñëwuma suñu yoon nekku si lu tax lan moo tax naqari nangam sa yoon suñu yoon nekku ci toog leen bu leen ñëw yéen sax nag wax dëgg yàlla seen ñàkk a ñëw fi ak cant la ak ngërëm parce que dialogue bi li ko sooxee mooy waa réew mi ñooy dajaloo di waxtaan ngir jàmmoo ngir luy jëmale réew mi kanam képp koo xam ne nag buggoo réew mi képp koo xam ne luy doxal réew mi doxoo ci yow taxulaa jug waa loo fay wut yéen ñëpp xam nañ ne yéen buggoo leen réew mi avancé yéen ay opposants yoo xam ne boo leen sañoon nguur gi fi nekk échec te nguur gi fi nekk askan bi teg leen fi ngir ñu liggéeyal askan bi mais yéen seen yéene mooy na nguur gi échec na réew mi bloqué na lépp taxaw lii mooy seen yéene yéen ñooñu lan lañ leen di doy si ay dialogue amul sens loolu leen fay wut yéen ñàkk ñëw gi sant la askan bi soxla wuñ leen di yow ak ñeneen ñi ci des yéen ñëpp laa wax parce que yow déjà yow instant yi de député remplaçant nga yow mu ngi mal ne coach bi nga xam ne dafa convoqué liste bu war a dem Coupe d'Afrique convoqué liste bi yow bokkoo ci liste bi convoqué nañ liste bi ba pare ñu ñëw entraînement am benn jour boo xam ne dafa blessure bi tax na mu forfait léegi nag yow réserve nga woon rek
yow réserve nga yow fi mu toll nii bu kee blessé wul woon doo dugg yow nii nga mel ci assemblée bi maanaam yow sa taxawaay ci assemblée bi mooy yow daal dañoo for jox la rek yow kii dafa démissionné wala maanaam dafa mënul continuer mu jox la yow askan bi teguñu la fa pour muy leer askan bi choisiruñ la teguñu la foofu waxuñu la nga nekk titulaire yow askan bi buñ la choisiroon nga mën a sentir ne yow am nga benn crédibilité booy représenté ci réew mi ba war a mën a taxaw naan da ngay dem ci dialogue wala doo dem ci dialogue waaye yow askan bi nga xam ne ñoo la taxawoon far la ba nga jàll ci élection ya nga xam ne moom nga njëkkoon a bokk tey nga ñëwaat nga waroon a avancer mais nga gën a reculer gën a dellu ginnaaw ba nga xam ne ay 0,00000 nga mujjee am xam nga ne kon sa waay yow boo ñëwee suñu yoon nekk si boo ñëwul sa affaire la boo toogee baax na boo toogul baax la may la ñu suñ jàmm wasalaam mais gars yi sax man avant may wax wasalaam démb maa ngi woon Saint-Louis voilà dem naa Saint-Louis ndar yi yéen a man gan waa ndar yéen a man gan waa ndar yéen a xam gan démb nag bi may dem dama fàtte sama micro bi nga xam ne moom laa waroon defee sama liggéey dama ko fi fàtte naa fi bii fàtte fi yëpp micro yëpp laa fi fàtte wax dëgg yàlla amoon naa problème mu son mais bëggoon naa leen tegal ay reportage yu am solo yoo xamante ne nii ba ma fa demee def naa ko mais cata ci dugg ndax dama def sama enregistrement ba pare ndekati li ma doon enregistré coow li dafa bari bruit ba nga xam ne mënoo ko woon jàllale voilà mais nag maa leen ciy jégalu bu baax a baax amoon naa yéene nag waaw la ma fa wuti woon ak la ma fa waxtaanee kilifa gu mag ga nga xam ne moom laa fekkoon di Serigne Mara di kilifa gu baax a baax ma koy ziare di ko jox wàccuwaayam bu baax di nuyu waa këram ndax ba ma fa ñëwee teeru nañ ma comme nañuy teeroo bur waaye won nañ ma teraanga ndar ndax ba ma fa ñëwee ceebal nañ ma ceebu ndar attaayal ma attaaya ndar waxtaanal ma waxtaanu ndar waaye dalal ma tamit ci dalwaayu ndar kon nag waa ndar wax dëgg yàlla ku fa demagul dawal nga xooli ndar ndax ndar moom est-ce que dàqul ci Sénégal non ndar moo dàq Sénégal parce que nag wax dëgg yàlla ndar neex na daal neex na waaw yéen ñi fa mës a dem nag fexe leen noo leen demee ndar ngeen jéem a xool ndar visiter ndar xool environnement wu ndar xool nitu ndar maanaam dañoo spécial maanaam ñoom daal yàlla beral na leen loxo macha allah ci baax gi ci dal gi ci yaatu gi ñu yaatu bëgg nit gi bëgg gan waaye ndar a neex waaye man est-ce que du ma ut kër ndar dem dëkk fa mais li ma metti xam nga lan la mooy reportage bi ma fa def son bi baaxul man looloo ma metti mais dama ko bëggoon a teg nii ngeen seetaan ko bu ko defee kilifa gi gën leen a xamale ndar gën leen a wax tuuti ci ndar loo xam ne amaana ñun xamuñu ko woon mais malheureusement dama fi fàtte samay matériel te bi ma enregistré vidéo bi tamit son bi normalu ma leen ciy jégalu nag waaw xam naa ne cat la daal mais yoon yamul si benn incha allahu rabbi dinañ ko jàppaat yoon bu gën a yaatu boo xam ne voilà dinañ gën a xóotal ci mbir yi incha allahu rabbi gars yi mbir yaa ngi noonu di ziare waa ndar yëpp jaa ngeen jëf.
képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day waxtu woo takkee fas gi tàkkalikook néew kattan moo xam loolu ko mën a def nag moo xam da nga feebar moo xam wàllu rab ndax lii mbirum ñaan la loolu lii moom mbirum ñaan la ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar tënkuwut ci nangam ak nangam ndax sëñ Bara kat mooy borom rëkk day na am mu am ku ne xam ma sëñ Bara ndax ñaareel waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg dañuy saatat sax nga tekku nga ngir mën a yegg ndax dafa bëri ay tawféex ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kattan